dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéenekaay xëydoo tàmbale ko Soleil yéenekaay bi ne nag président di ki démb nag dalal nañ ko foofe ca diwaanu Touba xalif général des mourides moo ko dal dee dalal yéenekaay bi di tête-à-tête jàkkaarloo boobee nag def na benn waxtu waaye nag lañ doon waxtaanee nag bëri na waaye yéenekaay bi ne na ba ñu génnee nag amul benn déclaration boo xamante ni si président de la république def nañ ko waaye nag njortees nañu nag fiñ toll lañ doon waxtante moo di rek tolluwaayu réew mi ak jàmm rek delluwaat ci dëkk bi nag loolee nag yéenekaay bi ne am nañ ci njort bu baax a baax Vox Populi ne na Touba boobee nag Macky Sall wii ko nag bu guddee la dox nag ci diggante Serigne Mountakha xalif général des mourides nag ca kër nag bokk na ci lañ doon waxtaanee nag près d'une heure nag maanaam la situation tendue mi nga xamante ne ci jamono ji moom la ñu dund ci réewum Sénégal nag gannaaw nag ba ñu génne ca domicile boobee nag cortège présidentiel bi daanaka nag ay yuuxoo nag sonko lañ ko toppee nag ak toq nit ñoo xamante ni si bëriwuñu lool nag yéenekaay bi nag moo ngi koy xëy fësal nag bés bi le jour di kaat ci ngan googu nga xamante ni Macky Sall am na ko ca Touba nag nee na Macky nag ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha dal na koy recevoir rek gannaaw violente manifestation nga xamante ni moo am ci biir réew mi nag loolee tax yéenekaay bi ne Touba maître du jeu nag gannaaw nag bi mu génnee espoir yaakaar nag la ñu am ñu génne ci crise gi nag ay homme de l'ombre boo xamante ni si daanaka nag ñoo sooke boobule audience nag bokk na ci Mountakha Kane nag di homme d'affaires boo xamante ni jege na lool xalif général des mourides Imam Dramé nag bras droit Sonko ak Serigne Mbacké Ndiaye nag nga xamante ni si jege ñaale Macky Sall yéenekaay bi ne jàpp na nag ñooñu bokk na ci ñuy dox nag bu fexe rek bu ndaje boobee am diggante xalif général des mourides ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall ñu njortees nag buñ ca génne nag am na lu ci bëri loo xamante ni si daanu ko waxtaanee ngir fexe rek bu réewum Sénégal génn ci crise gi le crise googee nag ku nekk moo ngi cay àddu l'info yéenekaay dikkaat ci ëmmati yooyu nga xamante ni ñoo amoon ci réew mi F24 naka moom maître Macky naka devant ses responsables ndax jàpp na ne fi ñu toll nii li fi xew yëpp Macky Sall moo ko dal di amal niki démb lañ doon amal janook taskatu xibaar yi ndax yéenekaay bi ne na depuis ba ñu publié naka li nga xamante ni moo di verdict bi di wax ci diggante procès honteux boobee nga xamante ni dafa acquitté Ousmane Sonko nag ay chef d'accusation yu tegul fenn naka ñu teg ko ci ndoddam naka loolee bokk na ci nag li tax boo deret yu bëri daal dee tuuru ci réew mi loolee tax nag waa F24 di sàkku sax ci Macky Sall mu dal dee daltu ginnaaw ci loolee naka Témoin Quotidien nag ni malgré naka ëmët sanglante yooyu nag nga xamante ni moo am ci réew mi ba fukki doomi aadama ak juróom benn ñàkk seen bakkan yéenekaay bi ne nag Amadou Ba bu saa si moo ngi ne patti pataaral bu saa si demee waxagut ci ne le président Macky Sall nag ni ki démb dem na ca Touba gannaaw nag ñeenti fan yu nga xamante ni am nañ ay manifester yéenekaay bi ne njort na fi mu toll nii nag mu nees naa indi jàmm ndax nag bokk na ci lañ doon waxtaanee yéenekaay bi ne nag jafe-jafe yooyu nag tax na bu yenn ci école ak université tëj tension socio-politique judiciaire menace sur année scolaire bi tiitaange dëgg moo ci am ndax gaa ñu njort na ndax année boobee dina yegg waaye nag ministre de l'éducation moo ngay dalal xel yi ko si dem nag si jamono ji sonné na alerte bu baax a baax fi mu toll nii nag ngir rek gaa ñi mën a artu ngir rek sooke bo defar nag li nga xamante ni moo di njàng mi le quotidien yéenekaay ne contre troisième candidature Macky Sall F24 naka ñoom delluwaat nañ ca mbedd ma Mimi Touré la moo xam le rek moo di troisième mandat moo tax rek problème yi yëpp am jafe-jafe yëpp nag Aliou Sall ne la mu bëgg rek moo di VDN bi fees dell ak nit ñu taxaw naka ngir yuuxu Macky Sall mu deltu ginnaaw ci li nga xamante ni si moom la bëgg a def la mu bëgg a def am déet xamuñ ci dara waaye nag lu mu ci dàpp ne Vox Populi nee na SOSP nag moo ngay sàkku ci Macky Sall mu def ak déclaration maanaam dal dee addu jëmale ci askan wi ndax itam ñoom war nañoo wax ngir rek a tolluwaay réew mi fa mu toll nag il faut que mu wax ngir rek a leeral gindi askan wi enquête yéenekaay dikkaat ci force de sécurité et de défense yi naka jàpp leen yéenekaay bi ne ay héros maanaam ay jàmbaar dëgg yoo xamante ni daanaka dañ leen di fàtte réquisitionné naka gannaaw ñaari fan ci weeru juin naka bu saa si demee nag ñoom ñoo ngi dund lu métti métti ab commissaire boo xamante ni si dafa nëbbu turam ci biir yéenekaay bi moo ngay wax rek ne moom nag force de défense et de sécurité amul kenn koo xamante ni bëgg nañ leen à part naka seeni waajur yu jigéen ñi des yëpp dañ leen di détesté ñoom nag nee nañu gëm nañu loolu surtout si jamono ji nga xamante ni ci la ñu toll ni ci réew mi nag nee na li gën a doy waarati rek moo di élément force de défense et de sécurité duñu mës a tiire ci kaw manifestation tànk naka ñoo ngi am choix loolu nag ñu ngi ko jëlee ci ab commissaire boo xamante ni dafa nëbbu turam naka dal dee fësal yooyu la xibaar ci enquête yéenekaay Les Échos yéenekaay ni Bara Ndiaye nag ak ki nga xamante ni si moo di Birame Ndiaye risque na gros nag gannaaw bañ leen arrêté yéenekaay bi nag ne répression énorme jëm ci état bu Sénégal Human Rights Watch nag moo ngay sàkku ab ouverture enquête naka jëm ci décès ak libération des prisonniers politiques la plateforme F24 moo ngay annoncé grand rassemblement naka niki juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan ci weeru juin bi ñu dëgmal Yewwi Askan nag moo ngay woowaa Nations Unies ñu envoyé ab commission d'enquête nag internationale fii ci réewum Sénégal ngir mu leeral rek li nga xamante ni si moo ñeel nag jafe-jafe ak ñàkk bakkan yu bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko fa l'observateur la mu nemmeeku moo di conséquence manifestation ak gaspillage nag yéenekaay bi ne naka boo moytul am na beneen menace boo xamante ne mun na indiwaat ay révolte naka bokk na ci jafe-jafe ci wàllum koom activités yi nga xamante ni daanaka lépp a nërmeelu souffrance inflation yokkute njëg yi perturbation milieu scolaire approche tabaski bi di waaj naka tourbillon socio-économique qui annonce le danger nag yéenekaay bi boo moytul nag loolee mun na joxar biwaat askan wi impact jëm ci situation tension nag ak croissance les activités sportives nag si jamono ji taxaw nañu ndiki ñaari ay bés yoo xamante ni duñ ko dal day amal lu tolloo ko nag ñeent fukki jeune pyromane yoo xamante ni si dañ doon yàq nag arrêté nañ leen ñoom ñi nga xamante ni dañoo bëgg a taal këru ministre de l'intérieur nag si jamono ji annoncé nañ leen ca parc ba niki tey jile yéenekaay bi dikkaat naka ci kooku nga xamante ni si moo violé woon na lu tolloo ko ñaar fukki gone ko jigéen ak juróom-ñaar foofu ca Touba yéenekaay bi ne naka moom dal nañ koy teg loxo moom nag dafa lawoon laqatu ji naka foofu Gambie ngir rek a def ay xarfa xuufam waaye nag ci manifestation
occasion la profito rek ñëwoon ca Touba am lu mu doon def ci fa la ko gaay nag ciix nag dal di koy teg ci loxo nag yóbbu ko ca yoon ngoog loolu baax na ca cay Sénégal chaque jour ak lu bees ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg